laa ko waaw pardon defal naa ko loolu nel benn wuy juróom bu góor ñaari wuy juróom muy Pape Assane Ndiaye ak Pape Thion jote wuñu woon ñaataat ku ne jaar na fa mënoo koo sottal doomam bu ñuy wax Fatima bu ma juumee na ma jéggal moo ma oo téléphone expliquer ma problème bi ne ma papa su ma sañoon nga dox ci bi ma ñëwee war def tournage comme tey nii war a dem ci moom daa am ñu ma ne boo demee Thion du nangu ndax ku ne dem na fa ma ne leen ma walla ñoo ànd ak Ndoy du nangu ma ne leen waaye gannaaw doomam bëgg na ko te mu ngi nii gaari oto te papa la ma wax naa dem rek bu ma dégg buñ nangoo baax na buñ nanguwul mu muñ ba ma demee waxtaan ak Thion ba yeggal daf ma ne danaa jël sa numéro d'accord naa dinaa la woo ma ne ko déedéet Thion mu ne ma ne ko santal yàlla seetal daje bu sëriñ si dem yëpp boo demee ca daje ba ku fa jógee danaan Thion ñëwoon na ma ne ko Thion ñëwoon na te sëriñ si ne fa borom alal yi ne fa ñépp ne fa ñu ràññale fa yow santee ko yàlla ma ne gis photo sëñ Touba bu mu def fee ma ne ko sa kii Xaadimu Rasuul mi di sa sëriñ daj na lu ne ak tubaab bi dégg lu ne waaye mu muñ ko baal naa ko ma ne nañ ko téléphoné fekk wax naa Assane bul dugg de newel ci biti rek mu dugg si jox loxo Thion ne ko baal ma Thion ne ko baal la mu ne ko lu ma am yawa ñu baalawante àq Thion ni ko jox ma suñu numéro wala jëlal sama numéro danaa tëgg jour tel nga ñëw ma yuuxu jooy ca jooy yu métti laaj ko Assane Ndiaye mu ngi dund Thion dundul kii ne ma Thion ne ma yow Iran ni nga mel ak ni ngay waxee ci télé bi waaye Iran bàyyi sa jooy yi itam lii baaxul man kay baal naa ko doxaat naa loolu ci wàllu ñaari wuyu juróom kon su ma ko ñaanee mu war a dem gisee sëñ Makhtar Sarr wala am ñu leen jubale war na ma koo nangul am déet war na ma koo nangul te xaw ma léegi nag mais papa Iran la ma daan wax te bu ngeen gisee photo bi ñu ànd ak karaw gi nii laa téye ci bopp bi dem leen ci net bi bu ngeen fi jógee ngeen gëstu ko xanaa bu ma doxee lii ñaan ko lii war na maa may lii te man bu ma xamoon fu mu dëkk danaa dem ba ca moom yóbbu ko ci Makhtar Sarr ñu bokk waxtaan juboo yoon bañ cee am wàll loolu bëgg naa ko suñ ma ko mayul ma dem ci sunu borom waxtaan ak moom te li ma bëgg yàlla dana ko def ñaari yi moo fi ne mu nangul ma ko baa ma ba ko fi dem ci yàlla mu nangul ma ko mais Makhtar Sarr du ma ko seetaan kii di ko fitnaal du ma ko nangu mukk ñuy fitnaal Makhtar Sarr du ma ko nangu mukk ma ko seetaan mukk waaw yàlla rek la fi nekkal diine rek lay waxtaanee guddeem ak bëccëg yu diine la du ma seetaan mukk ñu toroxal ko waaw lu ma ci am nag dinaa ko jël waaw kay. jërëjëf macha allah oustaz mu doon ay.